Farba da nga wax bàyyi ñu wax dañ lay tontu non Farba da nga ma yeb. dañ lay tontu non da nga ma yeb. non Farba da nga ma yeb. non Farba da nga ma yeb. parce que non ne me dis pas que non. da ngay saboté Farba moi j'ai mes idées je les défends. dafa nang rek Farba moi j'ai mes idées je les défends gis nga. Moi, j'ai défendu avec la même ardeur. J'ai dit, Karim Wade, je l'ai défendu avec la même ardeur. J'ai défendu Idriss Seck avec la même ardeur. Yo, bangay dem Karim Seck, di fa sànni ay bombe fële. Boobu en ce moment-là, moi, j'ai défendu Idriss Seck comme c'est pas possible. Yo, bangay dàq Macky Sall, Assemblée nationale. Moi, j'étais l'un des premiers à défendre Macky Sall ici. Te yow boobu yaa ngi taxaw Arabie Saoudite. Boobu yaa ngi taxaw Arabie Saoudite. Di dàq ma rek Macky Sall. Non, déglu ma rek. Non, dama ne. J'ai toujours défendu. Man, je n'aime pas l'injustice. li ma la wax c'est clair dama ne je n'aime pas l'injustice ba ngeen di dàq Macky Sall yow te nga jiite ko boobu man j'étais l'un des premiers à défendre Macky Sall les archives sont là je l'ai écrit noir sur blanc moo tax yéen ñiy toog fi tey di wax Macky Sall yéen vous êtes les derniers venus ici aujourd'hui à présenter yow ñi dàq Macky Sall ci nga bokk donc amoo tey loo wax